aduna yaa mën a war. asalaamaaleykum mbokk yi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloog àddina wërngal këpp ba tax na tey dama invité kàngam koo xam ne yàlla da koo may saa su waxee ñëpp bàyyi xel ci li nga xamante ni que ni moom lay wax phénomène am gën nañ ni ba mu amee nag lu yàgg la waaye dafa gën a empirer société bi di ko dund muy mbir moo xam ne faaw ñu teg ko ci taabal ji waxtaan ci faram-fàcce ci génn ci ay solution te sax lu war a mën a am la ma jàkkaarloog kàngam taalibe Serigne Saliou jullit akkan nga xamante ne bu waxee ñëpp déglu ko sëñ Bass nuyu naa la. ñu ngi lay fay soxna Ndeye Fatou di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci géeri géeri Seydina Muhammad ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di sant suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp. di ñaan yàlla suñu nuyoo bi yàlla fekk ñëpp nekk ci jàmm. amiin jërëjëf soxna Ndeye Fatou. waaw jaajëfal nañ la sëñ Bass dafa am loo xam ne dafa xaw Sénégal. di gën di yokk de jour en jour ñu di ko dund mu metti loolu tey ndey joo fëgg mu am doom ju góor xelam dalatul muy mbirum góor jigéen ñi. waaw soxna Ndeye Fatou loolu day wax dëgg yàlla dafa doy sëkk rek. kilifa diine yi. jóg ci loolu. dafa doy sëkk waxkat yi jóg ci loolu. ndax boo seetee. yàlla da ne góor guy nuru nuru lu jigéen. ak jigéen guy nuru nuru lu góor. ñoom ñépp ay daan dama koy teg seen kaw. maanaam góor jigéen du xam nga góor ak jigéen buy sëy. loolu du góor jigéen loolu ay mala lañ mala sax moo leen tane. ay mala lañ. waaw mala sax moo leen tane. waaye góor jigéen ci solu la. ci waxin. ci doxin. waaye sëñ Bass léegi dañoo gis góor ñi xam nga bu njëkk jigéen moo daan xeesal. léegi góor ñi sax dañuy xeesal. waaw góor amatu fi nag góor bareetul fii Sénégal. ah góor bareetu fi yéen ngeen ay kilifa yéen ay porteur de voix yi. yéen a daan yar. ngeen dem ba lii nga xamante ni jeunesse bi mi ngi koy dund ëpp na leen loxo ngeen ni ma góor amatu fi loolu moom duma ko nangu. xam nga lan moo tax mu ëpp di loxo. maanaam tubaab bi xam nga tubaab. dafa doy waar. xam nga nit ku ñuul. day tañax tañaxi di dem. ah mais loolu moom waruñu koo mën a nangu parce que yéen ñu mel ni yow ay référence lañu. moo waral lii ñuy wax nii suñu waxtaan bi invitation bi nga invité nii. moo waral loolu moo wax li ma ci sama képp laay kàttan. ndax mënoo ko wax ba mu jeex. dama ne la tubaab dafa doy waar. nga tubaab bi bu ñu xoolee xam ne tey bu ñu jógul. yàq suñu njaboot gi. xam nga Europe amul dara Europe amul recherche. xam nga. lépp lu Europe di dundee rek Afrique lay jógee. kon ñun dañoo gëmul suñu bopp loolu nga bëgg a wax. loolu moom dox di yàqu la gëmuñu suñu bopp moom. nit ku ñuul moom dafa gëmul boppam. ndax soo gisee xale yi nit ñi màbbee. di dem Barça wala Barsaq. loolu da koo jar. kon Barça dafa am dara. am na dara parce que am na ñu fa nekk di suturlu parce que bu ñu ñëwee fii ñibbi si xamuñu lu ñuy dund foofu ñoom bu ñu ñëwee fii ñu ñuy wan oto yi di ñu wan yi sañse yi di ñu wan greffage yu baax yi comme ñun ñi jigéen lépp. maa lay wax Barça la fa nekk dara amul. yow la ñuy déglu. dara amul Barcelone. dara amul Italie dara amul Espagne dara amul Europe dara dafa amul. mais sëñ Bass fii ku nekk xam na ni Sénégal ci pays yi gën a ñàkk ci àdduna ci la bokk ñun ñàkk tax na ci yenn góor ñi ñànki ba mbirum góor jigéen ñu instauré ko ci seen biir parce que góor jigéen dafa am xaalis nañu waxante dëgg nag sëñ bi. waaw góor jigéen amul dara. ah si. non dafa nànk góor jigéen amul dara xam nga tax góor jigéen amul dara. nga dafa am loo xam ne du xaalis soxna Ndeye Fatou. lan la. alal joo xam ne maanaam dañ lay booleeg moom lakk. xam nga. nga mboq lu mu duuf lu mu rafet. étal ba lañ koy dugal. futti ko lakk ko. kon nag dama ne góor jigéen amul dara. te dafa am yoo xam ne soxna Ndeye Fatou. gi nga yàlla ñun. yàlla dañ ko amee njukkal. xoolal nit ñun ñu bind bu rafet. macha allah dañu bindee. xoolal tey jii. nga bu nit doon créer nit bu nit doon defar nit. cër bi nga xam ne cër amul benn cër bu muy changé ci li yàlla def. maanaam yàlla cër bi yi mu bind yépp foofu la waroon a nekk. tey bu nit doon defar nit li yàlla bindee du ko changé mënu koo changé. xoolal nopp fi mu nekk xoolal bët fi mu nekk. tey bët bu nekkoon ci ay ndong du rafet. gémmiñ bu nekkoon ci jë du rafet. bakkan bu nekkoon ci sikkim du rafet. xam nga loxo bu nekkoon place tànk du rafet. tànk bu nekkoon place loxo du rafet. yàlla dafa xarañ mooy architecte bi gën a mag moom dong mooy architecte. macha allah mais xoolal mu bind la. yow nga nekk góor. wëlbati ko maanaam di wax yu jigéen. di jëf-jëfu jigéen.
ñun bi ñu nekkee xale da nga daan dem di waxaale benn tissu ñu ne la bii couleur jigéen la. waaw. nga waxaale benn tissu ñu ne ah non bii couleur góor la. mais amatul couleur góor amatul couleur jigéen. déedéet. xoolal xale yu góor yi nii nga gis nii. fecckat yi nga gis ñëpp ay góor jigéen lañu. fecckat yi nga gis Sénégal gii. ñëpp ay góor jigéen la amul xaj amul seen ñëpp ay góor jigéen lañu. ndax xoolal góor bu ne ralet jóg bi jaxu. macha nga naan waa kii góor la am jigéen la. kon kooku góor jigéen la. xoolal sol yi ñuy sol ku nekk li muy sol mi ngi ne ràcc sa yaram. tubaab yi lépp nag tubaab yi créé nañu ndax boo gisee mode yi ñuy wax nii. mode xam nga ñun suñu mode xam nga mooy lan. mooy lan. maanaam sol lu jot. maanaam sol ay magasin sol ay vax. sol ay maanaam li nga xam ne. tey jii suñu maam yi. moom lañ fi nekk woon. di sol loo xam ne dafay jot sëkk. mais ba ci jasneer yi ñëw nii ku ci góor ku ci taxaw robb lay ñëw. lu ne ràcc ci yaramam maanaam loolu xam nga. loolu doy na waar ci dëkk bu mel toll Sénégal. doy na waar macha allah sëñ Bass nga yaakaar ni weñ ga bañewul ca mànjaxaan ga. waaw wax nga dëgg ndax xam nga lan la. Sénégal dafa rafetlu kilifa. ndax borom kër yi. ci boppam dañoo retraité ci seen i njaboot. ndax boo gisee sa doom. muy fecc naan sama yaay laa bëgg a dimbali. fecc kenn du ci dimbali sa yaay. dëgg la ay taasu kenn du ci dimbali sa yaay. góor ñi ku ci dàq taasoo nga ne kii ana góor ak taasu. ana góor ak fecc. moo ma jaaxal. ana góor ak taasu ana góor ak fecc. te gis nga seen fecc mii. bu ñu xamoon li lay misaal gis nga bu nit ñi bu ñu demee safara. yàlla bu fa yàlla yóbbu kenn. amiin amiin nga nit ñi waddee nii. loolu la ñuy waddee ci biir safara. laa xam loolu mais gis nga dafa am loo xam ne. wax na kilifa moom dafa rafle ndax gis nga borom kër bu nekk sàmm la. te yàlla dina laaj loolu sàmm sa njaboot. yaa ngi ne kenn sàmmatul góor kenn sàmmatul jigéen. wax naa la ko xoolal da ngay gis góor jigéen joo xam ne. da nga naan waa kii góor la am jigéen la. ah moo ma jaaxal. nga gis jigéen joo xam ne nga gis góor boo xam ne da nga naan kii góor la am jigéen la. te loolu ñëpp teg seen bët. maanaam xale yu góor yi nii boo jëloon xale yu góor yi ñu nekk junni xale yu góor. juróom-ñeenti téeméer yépp ay góor jigéen la. laa ilaaha illallaah ci Sénégal gii. ndax góor jigéen du da ngay sëy ak sa morom déedéet. loolu yëfi mala la. te man li ma jaaxal góor jigéen ñi dañuy am ay soxna am ay doom. waaw non xam nga li ma lay wax ne la wax naa la ne la. gis nga mbirum góor jigéen. mbirum faramason. mbirum faramason. maanaam ñoom moom àdduna bi ndax àdduna bi fi mu ne nii. dañoo puissant ñi ko yilif ay faramason lañ ay góor jigéen lañ. ñu yilif àdduna bi boo gisee président yu bëri ay faramason lañ. boo gisee président yu bëri ay góor jigéen lañ. maanaam te ñun amuñu lu ñuy créé. boo gisee Sénégal gii nawet bi ñu am benn weer lay taw. bu tawee benn weer maanaam gars yi dem ci àll bi. dem jiw léeg-léeg mu baax léeg-léeg du baax. te tey jii xoolal àll bi nekk Sénégal man dem naa Maroc. mais Maroc pour nga gis fa àll day jafe. biir Casablanca pour nga gis fa suuf dafay jafe. ndeysaan. maanaam nga espace comme maire yi ni ñu ko def nii. maanaam espace yu yaatu yooyu. dañ koy jël def ko ay tool di fa jiw bële moo tax Maroc lépp fa yomb. croissant bi ñuy jaayee fii ay 300 nangam xam nga benn dirham la fay jar. muy fukk ak ñaar. xam nga lépp façon lekk bu nekk Maroc am lu fa jafe mais du lekk. mais Sénégal lekk dafay jafe. torop tey pour nga gis ku lekk benn croissant dafay jafe xam nga pour nga gis nit rek dem xëy suba nekkee benn croissant wala ñaari croissant maanaam patron yi rek. loolu tax ma wax la ñun dañoo pauvre nangul ci pauvreté boobu. ñun ñoo ko teg suñu bopp. gis nga yàlla. bi mu ñu bindee dañoo may xel. nga Chine. 1960 ñun ñoo tane woon Chine waaye ñun ñoo leen tane woon. te tey xoolal fi mu toll ci àdduna bi. puissant dañoo toog boobu yàgg ñu génne seen xel. Sénégal nag xam nga xelam lan la. fecc. bële woy. mais loolu lañ fi fekk de. culture bi ñu ko fii. ci culture suñu culture la bokk quoi. non culture Sénégal moo baaxul. culture bi ñu ne mooy culture. fecc woy. ba njëkk suñu hymne national bi sax baaxul. waaye da ngay seetlu waykat yu mag yu ci mel ni Youssou Ndour yóbbu nañ ko foo xam ne kawe na kawe goo xamante ni. kan moo ko fa yóbbu. ah Youssou Ndour ci ñu ko fa yóbbu ci la bokk de. kan moo yóbbu Youssou Ndour foofu. lan moo ko fa yóbbu yow laa koy laaj. non yow mi ma laaj ne Youssou Ndour yóbbu nañ ko fan lañ ko yóbbu. ah à travers le monde Europe ñëpp xam nañ ni Youssou Ndour kii kat waykat la référence la ci wàllu musique yóbbu na ko foofu. référence la ci wàllu musique. waaw xam nga musique baaxul. musique dafa araam. musique bii ñuy def nii baaxul dafa araam. ndax musique boo xam ne da ngay dajale ay góor ak ay jigéen ñu tëgg di fecc nga naan kooku référence. mais musique bi moo tane góor jigéen gi. non dama ne moo indi góor jigéen gi ndax góor jigéen yi. seen fu ñu jógee ci musique yi lañ dem. góor jigéen ñi
maanaam bu ñu jógoon tey di génn. du ñu dem ci jàkka yi du ñu dem ci daayira yi du ñu dem ci yu baax yi. mais ñoom ñoo tane musique bi nga ni ci la góor jigéen ñi ëppee doole. mais góor nee naa la gis nga lépp loo xam ne day créer njaaloo. day créer bàkkaar. képp ku koy def jàppal ne rëbb yàlla mi ngi la topp. yaa xam koo mën a doon la. gis nga musiciens yi nga gis nii. lu ñuy njàng ñooy njàng. ndax góor jigéen ñi bu ñu jógee gis naa fi benn musicien bu ñuy wax Wally Seck. mais bi mu demee ci benn dëkk bitim réew. mais benn góor jigéen boo xam ne international la. waaw moo gën a xaalisam di ko baatare. lu bari sax. xam nga. moo gën a xaalisam di ko jox. moom mu jigéen ne benn montre boo xam ne xaw ma chaîne boo xam ne jamaa la xaw ma lan la. mais góor jigéen waroo lekk alalam. ah seen xaalis léewul daal waroo laal non léew dafa nekk lu léew dafa baaxul. mais pourtant ñoom ci la ñu dem màkka de. ci xaalis boobu waaw dama ne dem màkka yomb na nee naa la. dem màkka yomb na. waaye dem màkka bu ñu nangu moom moo jafe. màkk gars yi léegi nga ñu war a dem màkk dem ñu ngi fii toog demuñu ñu war ta dem ñoom ñooy dem nga ñu war a dem màkk ñii ak dëgg te yàlla tax bu doon dem ñeenti avion mooy du fees mais ñu bëri am nga dem màkk ñëw taxaw di soloo ko summeeku ñu naan Adja baa nga ne maanaam di tëgg ka fecc ñu naan Adja baa nga ne kooku dem màkk da ngaa tukki woon dem màkk ak tukki du benn dafa am ñoo xam ne touriste lañu def dañuy dem xooli màkk waaye am na ñoo xam ne bu ñu jubee Kaaba ga yaa ngi dégg bu ñu jubee Kaaba ga day wëlbati ko wala leen ginnaaw am nga ndax lan la xaalis ba ñu demee baaxul te it aji màkk yóbbuwu leen xam nga Sénégal nee naa la ndox mu sedd ak ndox mu tàng mënta ànd xam nga Sénégal loolu moo fi am ah mais dañ koy jëree de am na nuñ koy jëree dina mën a ànd nee ndox dama ne bu jëree day sedd nee naa la ndox mu sedd ak ndox mu tàng mënta ànd te Sénégal da ngay gis koo xam ne ma nga ca lamb ja ma nga ca musique ba bu subaa mu dem ci diine ja loolu Sénégal rek ko koy gis waaye Serigne Bass dama dégg ci sa biiri kàddu nga ni kuy yar moo amatul Sénégal. soo demee ba wax loolu est-ce que xel yi ñun waruñoo tiit suñu bopp ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañ. non ñëpp a war a tiit xam nga yéen sax am na jeunes yi sax waruñoo tiit. mais kilifa yi ñoo war a tiit. ndax yàlla ne la borom kër bu nekk sàmm la. ku ci nekk la ngay sàmm dinaa la ko laaj yombal xiyaam. est-ce que lii sàmm baax na. bu nu sàmmoon tey jii. est-ce que xale yi ni ñu mel dinañ ko mel. déedéet bu nu sàmmoon est-ce que xale yi ni ñuy sol dinañ ko sol. déedéet góor goo gis xoolal te li ma gën a metti benn kër mënta ñàkk télé. te suñ télé yi duñ fi teg lu baax. ban kër ngay dugg fekk ñu teg Touba TV. wala ñu teg Lamp Fall. wala seenu Tijaan yooyu. xaw mu siir xaw ma. doo ko dégg xam nga. bu ban seen ngay dégg télé yi nga xam ne saa boo déggee ñu teg alxuraan. xam ne am na ko dee. da ngay gis ku nekk ci musique bi di tëb di fecc mu dee ñu jël alxuraan di teg. yàlla tàkkal nit ñi teg alxuraan yàlla faalewu leen. kuy tëgg sabar daal. wala ngay def musique. soo deewee nañ la tëggal sabar tëggal la musique. waaye Sénégal dëkk yërmande la yéen a ko. déedéet du dëkk yërmande. xam nga lan la xam nga yërmande kenn moo ko moom muy yàlla. yërmande ak naafeq bokkul. nee naa la alxuraanu karim bari na ku faatu ñu koy wàccal kaamil. araf bu ñu jàng ay yar la koy fekk ci biir bàmmeelam. ndax alxuraan boo ko gëmee. mu jëriñ la. soo ko gëmul du la jëriñ. soo ko gëmee. bu la ci ñaanalee mu d'accord. kan moo xam mais boo xëyee suba nee naa la télé yi ma gis nii. boo xëyee suba dégg ñu teg alxuraan ba 10 heures. 11 heures. neel kan moo dee. xam nga. mais bu nekk ci musique di fecc. di tëb di dal. xam nga man ñiy fecc daf leen yërëm. ñiy tëb di dal di fecc. ba dee. na la tegal la doon yëkkati ba ngay jóg di tëb di fecc. na la tegal sabari ginga la ba ca armée la suul la. wane ne yow ci lii nga nekkoon. bu dee da ngay jàng alxuraan nag. ñu jël ñuy gingal la ak alxuraan. ba mën a àgg ba nga àgg sa xam. yonent bi nee na. kuy bañ. ku bañ dara dee fekk la ca la nga nekk. na nga jubbanti sa bopp. bala ngaa dee ndax dee dafay bette. dee. dafay bette. maanaam dee buy ñëw du lu ñuy programme. day jékki-jékki rek ñëw. daal di ñëw léegi nag bu la fekkee ci lu neex yàlla. alhamdulilah. bu la fekkee ci lu naqar yàlla it. moom kenn xamul. lu ëpp lay doon kon nag yàlla ñëpp dama bëgg ñu wëlbatiku. te xam ne réew mii. Serigne Touba mu ngi fi. Maam El Hadj Malick mu ngi fi. Baye Niass Baye Laye ñëpp a ngi fi. te ñooñu tey jii ku ne xam na ne. Sëñ Bamba ba ñu ñëwee indil ko benn mbër. ne ko mbër mii daal waa tund bi yëpp daan na leen. jàmbaar na dañoo bëgg nga ñaanal ko ndax kii daal jàmbaar na daan na waa tund bi yëpp sëñ Touba dafa jàpp ci loxoom. yóbbu ko ba ca armeele ne ko nan nga defar mbër mi tëral ñii ñëpp ñu tëdd fii kenn yëngootul. ndeysaan nan nga def ak moom. bàyyi sa caaxaan yi demal nga jaamu ci yàlla. waaye léegi nag mbër yi
boo àndee ak ñoom sa kër sëriñ ñoo lay njëkk a gis sëñ bi. maanaam mbëri ñooy star yi. te li ñuy def nii bàkkaar la. làmb ji nga gis nii. lépp bàkkaar la. ndax bàkkaar bi ci njëkk mooy maanaam bu bëre amee waa stade ba duñu julli ñii seetaan télé duñu julli. te saa bu ñuy soufflé rek. day tombé ak julli timis. ba julli gée kenn du julli timis kenn du julli gée. ak kon yéen ñi war a wax yéen a échoué. te déedéet ñun la ñuy wax. xam nga Sénégal dafa nekk dëkk moom dafa naqaree wax. tey lii may wax nii su may paree. am na koo xam ne arrangé wu ko. mu jël lu ñaaw teg ko sama der. faale wu ma la. du tey ma wax li may wax. xam nga. tey am na loo xam ne ñi ko ñemee wax bariwul man nag soxna Ndeye Fatou damaa nekk nit koo xam ne. da ngaa direct ko ba ma juddoo ma tànnike lañ dagg sama li ma war a ragalee. maanaam fit bi nga xam ne mooy beneen fit bi nga xam ne da nga ciy ragal. fa lañ ko daggee. dëgg rek laa leen di wax. tey ku ne xam ne làmb ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bu kenn jël kurfeñ. di ko dóor ci sa moromu jullit. te mbër bala moom lu ko neex daan na cal sa kanam. xam nga. kooku nag loolu lañ ci seetaan te ñi nekk ci làmb ji di reporté. bu ëllëgee ñooy nekk màggal Tuubaa di reporté. waaw ñooy nekk gàmmu ga di reporté. ñooy guddi àjjuma ñooy taxaw di ay émission. waaye léegi loolu lan la. tey nga nekk ci fo suba nga nekk ci dëgg. bàyyi fo dem ci dëgg moo gën dëgg ak fo mënta am. te xam ni dëgg mooy mujj waaye Serigne Bass dafa am bés daal di xew li nga xamante ni que ni mooy benn góor jigéen. ñu jàpp ko dóor yi metti ba jël ci moom ay bagages. bu njëkk loolu moo daan am. ba tey jeunes yi nga xamante ni ay góor lañ defuñ daaw ñoom loolu lañ daan def. ñu daal di jël kooku yóbbu ko police. mu ni su ngeen ma bawul. 24 heures laa leen may. su ma génnul fii. dinaa siiwal yeneen góor jigéen yoo xam ne ñi ngi ci gouvernement bi. waaw kon gouvernement bi daa am ay góor jigéen comme wax na loolu kon gouvernement bi dafa am ay góor jigéen. xam nga réew nag. xam nga réew bu demee gouvernement bi am ay góor jigéen. am ay kilifa yoo xam ne ay góor jigéen la. mais dañuy fonk góor jigéen. waaw mais léegi loolu lan moo ci solution nag. lu ciy solution daal mooy bàyyi lépp ak yàlla rek tey wax. waaw mais yàlla yéen da leen fee wàcce pour ngeen ñu jël ñu ñun di ñu wax yàlla nee na yonente bi nee na. li may wax nii rek li may wax nii daal. bu fekkee état bi dafa am ay góor jigéen. kilifa yi am ay góor jigéen. bu ñu jàppee góor jigéen mu ne bu ngeen ma bàyyil mu wax. waaw te li nga wax nii dama ci am na góor jigéen yu bëri ñi nga am na ñoo xam ne ñu nga Amérique. am ñoo xam ne ñu nga Suède. dañoo am doole. xam nga dañoo am doole. léegi lan moo leen may doole du yàlla moo leen may doole. déedéet ndax yàlla moom condamné na leen ba pare. nee na góor jigéen boo ko jàppee. nañ ko dóor sànni ko ay xeer ba mu dee. ñu jël ko dugal ko ci benn teen boo xam ne kenn rootatu fa. jël ay xale ak ay dof. jël di rokkas ko ay xeer ba mu dee. loolu la yàlla santaan ci góor jigéen. waaye fii ñu toll nii. kenn ñi mu fay doon góor jigéen. moo ma jaaxal mais li tax dëkk bi nga xam ne dëkku Serigne Touba la. dëkku Limaamu Laay la dëkku Serigne Babacar Sy. yéen jëloo leen droit bi ngeen xam ne yéen a ngi jël te yëf yi dafa gën a empiré wu. léegi góor dafa dem ba mujj muy sol yëre yoo xamante ne que jigéen sax am na kersay sol ko. waaw xam nga li ma la wax ne la ñun àdduna laay wax waxuma Sénégal. l'islam dafa néew doole. l'islam maanaam l'islam dafa néew doole. li tax l'islam néew doole. l'islam moo nekkoon armée bi gën a ëpp doole ci àdduna bi. l'islam moo doon dogal. l'islam dafa doon am amir muuminiin maanaam njiitu. maanaam président àdduna bi yëpp jullit la woon. commencé ci yonent bi Ababacar Omar Ousmane ba ci Omar Ben Abdul Aziz. jamono yooyu yëpp l'islam benn àdduna bi l'islam moo koy contrôler. léegi nag dañoo dem ba l'islam néew doole. ni mu néew doole mooy boo xoolee àdduna bi yëpp 7 milliards 500 millions lañu. te ñëpp ay jullit lañu. déedéet àdduna bi milliers fi nekk ci kaw àdduna bi. 7 milliards 500 millions lañu. jullit yi 1 milliard 500 millions lañu. boo ko yokkee ba yokk 2 milliards lay doon. léegi des na 5 milliards yoo xam ne du ñu ay jullit. te léegi ñooñu nga xam ne nekkuñu ay jullit ñoom ñoo contrôler àdduna bi xam nga président Amérique bii. ku ne xam ne du jullit. xam nga. ku ne xam ne du jullit kenn xamul lu mu doon. man damay jël ne kooku laa jàpp ne mooy président àdduna bi ndax président Amérique lu mu bëgg ci àdduna bi mu am. mu am waaw. premier ministre àdduna bi ma jël ko def ko président France. ñoom ñaar lu ñu bëgg ci àdduna bi mu am. xoolal réewu jullit yi. xoolal xaraf yi ni mu téye woon dëkkam. doo fay courant. doo fay ndox. ku am fukki at ak juróom-ñett mu jox la kër. téye maanaam géejam gi ba nga xam ne kenn dootul jóge Afrique di dem foofu maanaam lii bi nekk dëkk bu stable dëkk bu neex. gars yi dem song ko. rey xaraf yi dëkk ba yàqu na. xoolal Irak. ni ñu ko def. xoolal Syrie ni ñu ko def. xoolal dëkku xool Afghanistan ni ñu ko def. te loolu lépp tubaab bi ñoom ñoo ko def.
ngir lan xeex diine l'islam. xoolal Palestine ni muy def Israël. xam nga lépp tubaab yaa koy santaane. pour ñu noot l'islam. léegi dem nañ ba suñu réew mi ngay wax nii. Sénégal imaam yi fi nekk. ñu bëri ba ñu jàppee imaam Alioune Ndao. ne terroriste la. jàpp ko téye ko ci kaso bi ay at. atte ko nga dégg ñu ne tëj ñu ko xaw ma ñaata at. ne terroriste la nangam ñu jékki-jékki bàyyi ko. déggatoo kenn ko wax. ndax ku wax ñu laxas la terroriste ñëpp a toog. xoolal tey barki démb jàpp nañ fi ay xale yoo xam ne dañoo xeex courant. ana imaamu Guédiawaye doon xeex courant bi. kenn déggatu leen ndax état bi dañoo nekk état boo xam ne dafa doy waar. ndax ñu nga gars yi kaas ñoom ñëpp koo ci jox xaalis mu noppi. kon nee naa la góor jigéen ñi nga gis nii. imaam yi xam nañu Sénégal gii yëpp xale yi boo leen xoolee ay góor jigéen la. maanaam tuuti nga ciy gis xale yoo xam ne tey tegu lañ ci. te làqatu tuñu nëbbatuñu. non làqatu. imaam yi lan moo tax. imaam yi doon xeex ci courant bi. courant boobu ju doon xeex. barki démb la fi. yàgg fi tey jii góor jigéen ñi nga gis nii. ana imaam yi doon xeex. kenn ñemewutoon dal ci kaw état bi. kenn ñemu la wax. ba xale yi doon wax barki démb ma def ba taxaw buntu pale yi nga jàpp na leen tëj leen kenn waxul. ñee lan moo tax ñu noppi. xam nga képp koo gis muy wax rek xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne kuy wax rek intérêt moo tax muy wax. buy wax bëgguñu xam ko bëgguñu jox xaalis mu noppi. buñ ko jox xaalis dootoo ko dégg. buñ ko menacé dootoo ko dégg. léegi nag réew la moo xam ne te suñu xalifa yi suñu kilifa diine yi. suñu xalifa yi dañ leen nëbb àdduna bi. dañ leen nëbb liy xew Sénégal. maanaam sëñ Mountakha. sëñ Babacar Sy Mansour. Mbaye Sy Mansour. sëñ Ablaye Thiaw Laye. maanaam xalifa Niassène. xalifa Medina Gounass. xalifa Ndiassane. maanaam xalifa Pire. xalifa kër Maam Alaaji. xalifa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. dañ leen a nëbb Sénégal. xamuñu Sénégal. xamuñu liy riir Sénégal xamuñu liy dox Sénégal. ba tax na maanaam duñu xam li ñu war a def. xamuñu lu xew daal li ñu war a teg seen tànk. ah mais loolu moom duma ko accepter parce que débat wu soxna Aïda Diallo bi mu amee. kenn génn na ba sëñ bi génn am nu mu def yëngal. loolu moom waaw xam nga li ma lay xamal mooy. li ma lay rek am na loo xam ne boo nekkee xalifa général. yàlla dalaa jox ay taalibe. ay junni taalibe ay milliards yi taalibe. ay millions taalibe. yoo xam ne yaakaar nañu kenn ku dul yow. dañ ne dañ laa yaakaar adduna ak alaaxira. gis nga ku la day yaakaar naan adduna bi rek pour nga lijjanti ko day jafe. trop gaa yi xëy amuñu dépense. gaa yi xëy di feebar. gaa yi xëy ñu leen di yóbbu police. gaa yi xëy ñu leen di yóbbu kaso. gaa yaa ngi xëy ñu leen di yóbbu tribunal ndax bor. te kooku yow la yaakaar adduna ak alaaxira. adduna bii rek pour nga lijjanti ko dafa jafe waxatuma la ak alaaxira. te adduna bi ñi fi nekk. mën nañoo ñàkk fulla mën nañoo ñàkk pasteef mën nañoo kii. mais yàlla. ñàkkul fulla ñàkkul pasteef. mais xoolal tey nit yaakaar na adduna ak alaaxira. li nga ko war a wax yàlla lii la tere yàlla lii la santaane. defal lii bàyyil lii defal lii bàyyil lii. léegi bu la nëbbee adduna bi xam nga ab sëriñ warul fatu te sëriñ boo ci fëgg boo demee ñu la fatu la. sëriñ boo fëgg fii Sénégal. dem di ko seeti heure bii boo demoon ci benn sëriñ. ñu ne la jógagul fatu la. mais man damaa yaakaar ni lim ñu bëgg moom mu gis ko sëñ baa ngi koy gis. déedéet lii xaw Sénégal. sëñ bi bu ko gisoon. sëriñ yi xale bi général yépp laa wax nag. buñ ko gisoon. nañ ci jóg wax. nee naa la góor jigéen yi nekk ci Sénégal gii. ak sàngara si nekk Sénégal gii. ak jigéen ñi taxaw di jaay seen bopp ci kaw tali bi. bari na lool. ma ne. bu ko sëriñ si gisoon dañ ci wax. dañ leen a nëbb Sénégal. am na benn kilifa diine bu ma seetaan bu ma demoon seeti. ba ma demee këram Al Jazeera lañ ko tegal. maanaam télé Al Jazeera bu koy seetaan. waru koo seetaan. xam nga boo gisee amirul mu'minin ñi fi nekkoon. dañ daan toog ba guddi. ñu jóg dem fa ñuy fooye. dañ daan toog ba guddi. ba daan toog ba mu yàgg ne muur seen kaala dem marché. xool ndax njëg yi seer na. xool nit ñi li ñuy dunde xool ndax nit ñi sonn nañu. xool ndax luyaas bi nu mu demee. xool transport bi nu mu demee. ñu wax ci loola. ñu fexe loolu yomb. waaye kilifa diine bu fekkee dafa toog fa mu toog rek. maanaam fatu na. 3 heures 4 heures bu génn. après du xam li xew ci Sénégal du xam li xew ci àdduna bi. est-ce que ña koy informé. ñu ngi koy informé li fi xew. moo ma jaaxal est-ce que kilifa diine yi. wax nañ leen xale yépp maam nañ doon ay góor jigéen. est-ce que kilifa diine yi. wax nañ leen waykat yi nekk Sénégal gi. li ñuy def ndax kilifa diine yi bu ñu xamoon ne. waykat yi dañuy jaxase ay góor ak ay jigéen. ci benn bërëb ñuy fecc di tëb di daal. loolu moom yàgg na ko loolu moom yàgg na fi moom. est-ce que dañ ko recevoir. ah xam nga. kon nag dama ne man damay rafet jot ne kilifa diine yi. yëgul li xew ndax dañ leen a seen maanaam bëkk néeg yi. dañ leen di nëbb ay bukki néeg la ñuy doon.
ñu ci bëri amuñu bëkk néeg. bukki néeg la ñuy doon. da ngay ñëw man dem naa ci benn kër di ko seeti. yenn fanaan fa yenn fa. am ñu ma ñëw ñu ne ma mën a ko gis teel a àllarba. ma toog rek jékki-jékki ay diraag nga ñëw gaal seen 4x4 ñëw am ñu defar moom. mu bugg leen a entraîné ma toppati. bi ma nee xëy dama ne ko soo ma téye. naa def musiba. par force laay gisee. du ma la jox dërëm ndax ñii dañ laa jox. ndeysaan kooku bukki néeg la. kon dafa nekk loo xam ne. mbir mi Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa doy waar soo waxee ñu da nga attaqué ma Samba. wala da nga attaqué ma Demba. ñun ñëpp ñoo ci yem man su ma sañoon Sénégal kenn du fi dem safara. su ma sañoon Sénégal ñëpp ay am jàmm. mais daal boo bëggee dégg dëgg. xale yi yëpp xale yi boo leen jëloon ñu nekk junniy xale. juróom-ñeenti téeméer yëpp ay góor jigéen la. wala xam nga góor bu ne ràllet. xam nga sol fiiso. di fekk. kooku loo ko mën a dëgg la. loolu moom dëgg la jigéen am na pecc mi am Sénégal. jigéen sax waru koo def. da koo ci wax mu ne man maay diw mu sëñ Fall. wala man maay diw mu sëñ Sall. nga dem sëñ Sall dina am fecckat. sëñ Sall dina am jigéen joo xam ne day ñàkk kilifa. di fecc sëñ Sall dina am kooku. sëñ Fall dina am kooku. ñu bàyyi seen caaxaan yi. nga xam ne sëñ Fall fowul gis nga. billaahi wallaahi taalaahi. yàlla. mu maanaam mooy borom fulla. gis nga koo yaakaar ci àdduna ba tax nga tegg ndigalul yàlla. di def lu la neex. bu yombal xiyaamee. yàlla dina teg kooku mu jàkkaarloo yow. mu lay duma ci kanamam te doo ci mën dara. te gis nga bàmmeel. buñ la suulee. ba walla ginnaaw. boobu ngay xam ne wuree wa dem na këng sëñ Bamba bu ñu mësaa teg nit ci koosu bàmmeel. ba jullee ba pare bay waaj a suul day gëstu ne wuree wa dem na këng. ndax mosoo gis suul bu ñu reporté. teg nit ci koosu bàmmeel gas kappax ba pare. nañ ko bàyyi bu suba ndax dafa sedd. wala dafa tàng. wala day taw wala dafa liw. wala dafa guddi loolu amatul foo jaar dugg. te gis nga buñ la dugalee ci bàmmeel kenn dong moo la fay fekk. mooy say jëf. gi nga dafa am loo xam ne soo koy doxalee boo duggee ci biir bàmmeel Sëñ Tuubaa mënu la ndax Sëñ Tuubaa nee na ku nekk ci li ma nekk. di ma gis bu demee yombal xeam. di ma gis dina la gis. boo nekkul ci li ma nekk yombal xeam doo ma gis. du ma la gis tey su ma doon xëy suba nga ne ma yóbbaale ma Dakar. ma jógee Thiès di dem Dakar ne la xaar ma ci péage bi. wala yoon bi jëm ci péage bi nga dem taxaw ca yoonu Ndar bële. dama lay romb dem Dakar. duñ fa tase mu bëgg ku la yóbbaale da ngay taxaw ca yoon ba. waaye lii ma gis Sénégal. doy na waar boo xam ne. lépp kenn mënu ko wax. lii mën nag wax ku ko dégg. xeerul ku ko déggul it ñu xam ne suñu war ko def nañ ko. kuñ ci mere it yàlla nga mere kuñ ci gërëm yàlla nga gërëm loolu daal moo am ginnaaw kàddu yu am solo yooyu Serigne Bass wax ko muy borom fit jàkkaarloog àddina wërngal këpp wax ni ñun ñi nga xam ne ñoo war a yar bi des na loolu dañ koy jox mu doon li nga xamante ni que ni mooy ay dénkaane lan ngay dénkaane Serigne Bass. dénkaane bi daal mooy comme dañoo jóge ci yàlla te war ñu faa jóg. nañ delluwaat ci yàlla kenn war a jóg ci moom. bay delluwaat ci moom. kon comme jóge nañ fa. dafa delluwaat. te jël yàlla lam ñu waxoon. nee na yoon bi muy dem. nee na bàyyi naa leen ak ñaar. moo leen di waar. mu ne ko ci sallallahu alayhi wa sallam. ban ak ban mu ne dee. ak alquraanul karim. dee rek waaratul kenn. ndax ku dem ba ci biir sa téléphone yi sonné. nga naan may ma tuuti damaa nekk entraînement. kooku moom yow dee waaratu la. bu njëkk ba ñun bu ñu mësaa gis néew bis boobu dootuñu génn. waaye léegi soo demee ci sëg yi xale yi ñooy taxaw ca kanam. dee kenn faaleetu ko. axiru zaman lañ nekk nga bis bu ne nga gis. diw rey na jabaram. diw rey na jëkkëram. diw rey na doomam. diw rey na xaritam. diw rey na papaam bis bu ne nga dégg ko. alxuraan nag kenn faaleetu ko kenn lijjantiwu ko. kenn lijjantiwul alxuraan bañ ne ko boo jàpp rajo sax ba ñu teg alxuraan nga zappe. boo jàpp télé ba ñu teg alxuraan nga zappe. kon nag loolu ñun bàyyi nañ li nga xam ne mooy moo doon waar def lu neex. kon nag dañuy def lu neex. yàlla def li ko neex. kon nag damay ñaan nit ñi. nañu xam ne. adduna neexul. yàggul. képp ko dund dina dee. képp koo xam ne te bis bu nekk malaakal mooti mi ngi fóon sa ruu. di xool ndax ñor naam ñorul. macha allah ndax malaakal mooti yàlla nee na ko. ñaar mooy tax ma dégradé la. muy nga ray koo xam ne warul dee. wala nga bàyyi koo xam ne dee am passé na ak a am ful la ak a am gëm service. mooy malaakal mooti. te ku ci nekk dina la ganesi te bu la ganesee. loo ko bendel soxlawu ko. leen doom nga koy jox muy sa ruu.
gisoo fi kenn ku dem àllaaxira ñëwaat naan maa ngi fekk naan te nañ bàyyi waykat yi ak tàggkat yi di jaay nit ñi naan la sa baay ju baax jàng àllaaxira ma nga ca àjjana nelaw àjjana kenn dema ko fa tëj bunt yi sele ko ku dee mi ci biir suuf ñu ngi barsàq kon nag ñi nekk barsàq yàlla na yàlla yërëm ñi fi nekk it yàlla na yàlla jubbanti ba ñu tegu ci siraatal mustaqiim nga xam ne àdduna neexul yàlla ku la wax lu dul jaamu jël yàlla bàyyil caaxaan bàyyil foofu ñu ngi lay nax star yi nga gis nii nag ñu ne ñoom ñooy star yi ay fóolanu mooy woykat yi duñu star duñu dara star yi mooy jànkatu alxuraan yi ustaas yi nekk ci koñ yi am ay 300 ki 200 la leen di fay ak i téeméer ku sa doom la jël nga yóbbul ko ustaas ustaas mooy star yi mooy ñi yor daara yi star yi mooy ñii wax te yàlla tax waaye ñii ma gis ñoo ay star la ay woykat lañu ñoom duñu dara te bala ñoo xam ne duñu dara ñu sàngoo suuf maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla sama waxtaan bi yàlla ñu ko dégg xel képp koo xam ne nag laal naa la ci laaluma la yàlla moo la laal képp koo xam ne wax naa la ci loo xam ne naka sub noonu waxuma ko yàlla la ko wax ndax lu ma la wax ci alxuraan la rek jërë ngeen jëf barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou macha allah tabarakallah émission bi am solo loolu ki kay def di soxna Ndeye Fatou sama caméraman di maam ñaaña sama maquilleuse di buri ma kontaan ba nga xamante ni aw ma dara lu may wax kàddu yi leer noonu ñun jeunesse Sénégal ñu war a def li nga xamante ni muy danoo war a defaraat toogaay yi te xam ni ñun ëllëg ñun ñoo fiy nekk ba beneen yoon ak beneen invité jaajëf. aduna yaa